kooru Baye Seex seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Caaroy librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax kër Maga neex di garab guy leeral bët di raxas deret te baax lool ci wàllu kàttan ñoo leen di may kooru Baye Seex wasbir nafsak wanaasul mer yi naan ndox muñ ta sant añub tànneef ya deesu ko mos ta santoo wanaasul mer yi naan ndox muñ ta sant añub tànneef ya deesu ko mos ta santoo amul kuy dab mbégum nit ñi ci duniya ku sàkkum xëy nga jox ko mu naan la gontoo amul kuy dab mbégum nit ñi ci duniya ku sàkkum xëy nga jox ko mu naan la gontoo sëfal ay naaga bam fees ak kurus ya nga wàccel leen ko teewul daañ la fontoo bon ak baax ak yiw ak kàccoora faf yam ci ñoom noo man ti mel kay daañ la xumtoo bon ak baax ak yiw ak kàccoora faf yam ci ñoom noo man ti mel tey daañ la xumtoo rafet jikkook rëyub xol ray na gor ya dangay jëf njekk muy mujjee ci laytoo nangay jëf ngir borom bi la sàkk rekk jërul seet fuñ ko nangook fuñ ko gàntoo fayu ko way woor yi doon muñ xiif di muñ mar boroom du ko dénk tànneef buy fayantoo saxal cik muñ te dëkkoo not sa bakkan bi def mettiit yi neex-neex yooyu xalamtoo ku muñ gu taaroy xaaju diine añub tànneef ya dee su ko mos ta santoo ku muñ gu taaroy xaaji diine añub tànneef ya dee su ko mos ta santoo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Baye Seex la